Leçon numéro 27. Masalikul Jinaan. Fa aya taalifin mboolem taalif yi axasta boo ci jàpp di ko jàng mudumina tanga saxoo alxiraata jàng loo taalif wa fo yoolikal muna sunu boroom dina la may ay xiiwal fa ayyaama lazamta benn taalif boo ci taqoo di ko jàng min si salawaat ci mboolem xeeti julli ci rasulullah yi nekk ci taalif yi fa anta yow taxta wi danga ame bi ca jàng nga koy jàng xayra silaat ngën ji ay may is ngir kullu wahidin benn bu nekk ci taalif yooyu bàyyi ko minal musannifiina ca way taalifkat yu mag ya way taalifkat yu mag yooya bëhrun ay géej lañu yo fóoru yoo xam ne day fóor mawjoohuhoo duusam wa maanaam géeji xam-xam yuy fuur ak xam-xam lañu ñoom taalif yooyee ak fóore yeleen taalif fi kulli ayn ci wépp waxtu waqara soo jàngee la del manaami fa ngay tëdde di waaja nelaw nga jàng yaa xalili yow sab xarit fi kulli laylati ci guddi gi nekk kulli laylatin guddi gu nekk nga jàng ca ala tartiili ci niñ ko war a jànge nga jàng fatihatal kitaab na toppante nii mu la koy waxe nag nga jàng fatiha arbahan ñeenti yoon abat ba faw nga teg ca jàng wa xul huwallahu salaasan xul huwallahu ñetti yoon fil adat ca limba wal baqiyatu salihatu nga teg ca jàng al baqiyatu salihatu mooy subhanallahi allahu akbar walhamdu lillahi wala ilaha illallahu loolu mooy baqiyatu salihat nga jàng ko arbaha ñeenti yoon wastaghfiran nga wax astaghfirullahu asran fukki yoon bilafsin ca baat ba nga xam ne suriha moom lañu yoonal ne dee leen ko waxe noone bu dee mën ngeen ko muy astaghfiru lahal azima allazi la lil hayyi wal xayoomi fii ma yutla nga waxe baat bi noonu mooy yal na mu yàlla jéggal yàlla mu màgg ma allazi yàlla ma nga xam ne laa lil hayyi amul kenn kuy dundale wal xayoomi ak kuy taxaw ab jaam kudut moom fii ma yutla ca lañu jàng nga wax ko fukki yoon boo nuppee wasalliyan ala nabi nga julli ci yenent bi al mustafa kay ko ñu tànn wa ali ak ñoño masiha bi àndaki sahabaam al unafa ñay aji sell ak njullit wala suha baat ya ngay jullee ci yenent ba nag mooy yi mu lay wax allahumma salli ala badrin tamaam maa ngi ñaan sunu boroom mu dolli teraanga ak jàmm ci weeru mat wa sëkk muy rasulillahi ka nga xam ne mën nañ ko
niroo lekk weer wu mat sëkk loolu mooy benn kàddu julli ga nga waxaat julli gi allahumma salli ala nuuri salaam allahumma yow buur bi yàlla na nga dolli teraanga ak jàmm ci ki nga xam ne mooy leeral lëndëm ya boo nuppee nga waxaat julli ci yonent bi kàddu gi ñu lay waaj a wax allahumma salli ala miftaahu daari salaam allahumma yow buur bi salli yal na nga dolli teraanga ak jàmm allah ca ka nga xam ne miftaahu daari salaam mooy caabi jay ubbi kër ak jàmm nga dellu waxaat julli gi allahumma salli ala safihi fi jamil anam allahumma yow buur bi salli ala yal na nga dolli teraanga ak jàmm ca ka nga xam ne ashafihi mooy aji ramm fi jamil anam ci mboolem bindee fi keroog yowmal xiyaam mu ne nga wax julli yu demee noonu ci yonent bi benn bu nekk nga wax ko asran fukki yoon ki def loolu takkun da nga nekk yow mi ko def kamman niki koo xam ne wahëb may na li miskinin ñeel aji néew doole may nga ko daala uloofi mel nga ni ko may 4 junni min dananiira sëhëb ci xeetu xaalis ba ñuy wooye dinaari wurus képp ko wax baat yooyu mel nga ni ku may miskin 4 junney dinaari wurus suma ataa topp dikk nga mel ni koo xam ne am na dara jaay bi xatmatil mustahsana mel nga ni am nga dara jaay ku jàng kaamil bi ba jàng xatma bi njàng ma gën a rafet am nga yoolab ka def loola waajja waxtamara mel nga ni am nga yoolab ku aj makka boole ca def umra ba noppi mel nga ni ku ko def fi kulli sannatin ci at mu nekk def nga jëf jooja am ca yool yooya ba liggéey rek sag dund yàlla da lay bindal yi woowa at mu ne wa anu ko def loola arda xusamaa mel na ni koo xam ne képp ku mu seqaloon ay bor ak ab diggante bu mën a dox diggante moom ak moroomu doom aadamaam seqante nañ ko rafetal ko ba ñépp gërëmanti kon kenn toppatoo kenn dara mel nga ni ko sete noona sa digganteeg mbooleem xeetu nit wastara ka def loola jënd na jannata rabbihi ajanaay sunu borom ji jëf joojee mu def mel na ni joxe na njëg ak ajjana ba sunu borom jaay ko ajjanaam rawaahu man dara ka nettali loola nag mooy fóore ja nga xam ne géeju na ci xam-xam buy bàyyi ko ca yonent bi alayhi salaatu wassalaam fasloon lii ab dog la fil fikari ci xalaat fikrati xalaat lu yomb la lu oyof la waaye lu bari aw yiw la ci ab jullit ama tafakkuru ndaal xalaat faxat ata dikk na aydan ba tey moom xalaat min anfasil asiyeyi bokk na ca la gën a bari njariñ ca mboolem xeeti mbir ya ay su usbita fees ko fi saxale waxaala wax na fi ihyaay ci téere bu ñu wax ihyaayil uloom wax jooja xus na nga jàpp tab yi ni sama biral man Sëriñ Tuuba inna nihaayata
simaarati diini naka dayoob koweek meññetam diine fi hazihi dunya ci àddina mi ñu nekk usoolu al mahrifa mooy amal ab xam-xam wal ansu ak di wéttalikoo bil ilahi ci yàlla sikran maanaam di tudd yàlla di ko wéttalikoo fahrifa na nga ko xam yow mi jàng sa diine ndax képp kuy tudd yàlla wal ansu ma ngay wéttalikoo ak tudd yàlla min bax di daami sikri ginnaaw bi mu saxoo di tudd yàlla da cay am ak wéttalikoo yàlla moom jaamab yàlla bi kon kuy tudd yàlla lu bari rek ki lay wéttali ci sab jataay mooy yàlla moo tax booy tudd lu yàlla lu bari loo wéet day mel ni da nga wéttaliku ndax tudd yàlla googee nga saxoo ama taxarufu ndaal ak xam yàlla nag mi ngi mën a am fa baxdal fikri ginnaaw ba nga xalaatee ca yàlla ngay mën a xam dara ca yàlla kon képp ku baril di tudd yàlla dana tax nga wéttalikoo yàlla boole ca ak xam yàlla te ku boole yaar yooya sa àjjana taxaw na yàlla na ko yàlla may